soppuna ila ngir Yàlla Baay Mamour jaarama Baay Mamour Isa Jóob bilaay baay gërëm na la bëgg nañ la ngir Yàlla Baay Mamour jaarama baay bëgg nañ la dootul deñ du masa masa deñ jaarama sopp nañ la ngir Yàlla Baay Mamour jaarama Baay bëgg nañ la ngir Yàlla Baay Mamour Jóob jaarama sopp nañ la dootul deñ Baay Mamour jaarama Baay bëgg nañ la ngir Yàlla Baay Mamour Jóob jaarama sopp nañ la ngir Yàlla Baay Mamour jaarama Baay Mamour Isa Jóob bilaay baay gërëm na la bëgg nañ la ngir Yàlla Baay Mamour jaarama Baay bëgg nañ la dootul deñ du masa masa deñ jaarama sopp nañ la ngir Yàlla Baay Mamour jaarama Baay bëgg nañ la dootul deñ Baay Mamour Jóob jaarama sopp nañ la ngir Yàlla waay baay bi jaarama أهلا بشهر مولدي ذكرنا بالمهتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا مبجلي كان خير مرسلي قبل الوجود أولي ولم يكن من جندلي لأصلنا Parce que fu nekk xam na ne fi nekk nii réew mi soxla na baax na soxla na ay doom waaye yi tasaaroo mu mel ne àddina dafa daal ci seen kaw xamatuñ li ñuy def nag boo taxee di leen delloo si seen bopp ña xamal seen bopp ñu ngi am bu gërëm nga daj ñaax la jaar yàlla yokk nga taw fee yàlla yokk nga mën nga suñu doom yi nar a tekkee ku sànni ji rek ah yàlla may suñu bant ba mën na leen gis naa si sa liggéey bëri na lool gis naa ay xale yoo xam ne daanaka nekk tuñ fa léegi nit déet si ne bay nekk nit bay wax laa ilaaha illallaah di ko yëg ci seen xol ku ne xam na ne loolu yàlla yàlla la yàlla yokk yàlla yàlla barkeel seen liggéey yëpp
ci zahir ak ci baatin kontaan nañ ci lool comme représentant pays bi xalifa kontaan nañ si liggéey yàlla barkeel Baay Mamour Insa Diop bilaay baay gërëm na la bëgg nañ la ngir yàlla Baay Mamour jaarama baay bëgg nañ la dootul deñ du masa masa deñ jaarama Allah barama Baay Allah Baay barama Allah barama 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 Allah Baay barama
ubbi leen complètement génn leen. Baay Mamour Insa Diop bilaay baay gërëm na la bëgg nañ la ngir Yàlla Baay Mamour jaarama baay bëgg nañ la dootul deñ du masa masa deñ jaarama sopp nañ la ngir Yàlla Baay Mamour jaarama baay bëgg nañ la dootul deñ Baay Mamour Diop jaarama sopp nañ la ngir Yàlla waay baay bi jaarama
maa ngi sant yàlla bu baax di sant di gërëm yonent bi julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam ak Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ak suñu sëriñ Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu di gërëm sëriñ Maay Ñas li nga xam ne tey moom moo waroon a ànd ak man ndax démb waxoon na ma yàlla may kàttan ba suba ñu bokk ànd dem def ziyaara bi waaye nag comme démb dafa bëri woon ay gan ak cérémonie officielle bi waaw loolu tax nag mu bëggoon a dallu yónni nag doomam sëñ Moustapha Maay Ñas moom moo toog nii sama wet waaw moom la sëriñ bi yebal pour mu ànd ak man ci ziyaara bi moo wutu sëriñ bi moo wutu sëñ Maay Ñas ci ziyaara bi ñii ñaan bu baax sëñ Maay yàlla may ko wér may ko gudd fan te dëgëral taxawaayam ndax man moom dafa doon koo xam ne daf may yéem trop ci mbaaxam ci sellam surtout ci oyofam itam ak ci li nga xamee ne ouverture d'esprit bi nga xam ne moom la am at itam ci bëgg bi mu bëgg doomu adama at itam ful la gi mu am te ci dëgg rek lay dox qualité yi nga xam ne moom la yàlla dajale ci moom jafe na yàlla dajale ko ci nit moo tax dañuy ñaan rek pour yàlla dëgëral taxawaayam ma koy gërëm bu baax di gërëm sëñ Moustapha Maay mi nga xam ne moo ànd ak man tey ci ziyaara bi teewal waajuram Serigne Maay Ñas moom itam ma koy gërëm bu baax ci mbaaxam ci teeyam ci dalam ci oyofam ci qualité yi nga xam ne yàlla def na ko ci moom te itam bu am seetlu da nga xam ne Serigne Maay fonk na ko trop ndax man ci image yi tout le temps damay gis ne moom dafay ne ci wetu Serigne bi toujours ba bés maa ngi koy wax ne sëñ Moustapha de toujours dama koy gis ci wetu Serigne bi sëñ Maay te xam naa ne qualité yi nga xam ne moom la yàlla def ci moom moo tax sëñ bi di ko xëcc ci wetam di koy ñaanal bu baax yàlla defal ko jàmm guddal fanam tey nag kontaan nañ trop ci bi ñu yàlla mayee ñu ñëw fekkee gàmm gi di juddub yónnant bi sallallahu alayhi wa sallam ci buntab yónnant bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kenn réeréwu ne Baay moom moo wax radiyallahu anhu ne yónnant bi mooy buntab yàlla sallallahu alayhi wa sallam te mën a jaamu yàlla bu xeewu bii mooy buntab yónnant bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag màggal juddub yónnant bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci buntab yónnant bi sallallahu alayhi wa sallam ziyaara ko loolu lu rëy rëy la ñu kontaan ci tool di ci sant yàlla di dellu di gërëm Serigne Maay Ñas bu baax di ko ñaanal yàlla dëgëral taxawaayam démb bi ñu fa bàyyeekoo maa ngi ànd ak excellence Momar Diop jógee États-Unis te gàmmu gi rek ko tax a jóg ñëw ànd ak man ñu ziyaara ji kabru bi loolu kese moo tax mu jógee États-Unis ñëw am na itam ñaar imam Babacar Diop ak Cheikh Bassir ñoom itam États-Unis la ñëw ànd ak man ci ziyaara ba nekk ñoo xam ne dañuy liggéey ko bu baax di liggéeyal pays bi maa ngi ànd ak itam Cheikh Babacar Diop sama rak moom itam tuuti sama wet lay nekk di ma seconde ci lu bare donc ñii mooy ñi ma àndal sëñ Maay démb demoon nañ ziyaara ji ko diñ ko ziyaara mu daal di wax loo xam ne ni dama ci kontaan trop ndax daf ma wax ne ma kontaan naa ci sa liggéey man en tant que xalifa pays bi mu ne kontaan naa ci sa liggéey daal di rafetlu liggéey bi wax ci ay wax yu rafet yu kawe ba ñi ma àndal dañ ma wax ne ma waa te ñoo dugg oto rek ñibbi ñun suñ gàmmu mat na comme sëñ bi nee na kontaan na kay kontaan na ci yow kon kañ nañ dugg oto rek dem ñibbi ndax ñun suñ gàmmu mat na ba pare ndax bu kontaanee rek bàyyi moo kontaan radiyallahu te bàyyi bu kontaanee rek
yonent bi kontaan sallallahu alayhi wa sallam borom bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu kontaanee rek yàlla moo kontaan waaw kon daal ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp organe de presse yi fi teew yëpp ñu ngi leen di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf. Gars, s'il vous plaît, collègue, bloquez le maintenant. Bloquez. Doucement. Voilà. Gars, bàyyi leen ñëpp ñëw. alhamdulilah asalaamaaleykum. sëriñ bi di sant yàlla njëkk ci ay kàddoom di wax alhamdulilah ci teg di leen nuyu di leen wax asalaamualeykum. te di ubbee sama wax bàyyi dëgg. te di ubbee ay waxam bàyyi mooy dëgg. ne gannaaw bi mu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu anhu mu ngi sant bu baax di gërëm bu baax Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nga xam ne moo tee adduna bi ci loxoom ndax wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntab yàlla mu ne waaye jaamab yàlla bu xeebu bii te mooy moom ne mooy buntab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ak yonent bi lu mu màggee daraja ba yàlla def moom moo tëj nubuwa ginnaaw moom yonent dootul am mu ne loolu tegtal bi dafa am fii ci àdduna jotaay bu mag bu amee liy faral di am ci jotaay bi ñaareel mooy kilifa jotaay bi mooy kilifa jotaay bi mooy tëj jotaay bi ñaanal nit ñi moom mooy tëj jotaay bi ñaanal nit ñi moom bu ñëwee tëj nubuwa kon moom su ñëwee tëj nubuwa tegtal bu leer la kon loolu tegtal bu leer la ci li ñu xam fii ci li ñu xam fii ne yonent yëpp mooy seen kilifa ne yonent yëpp moom mooy seen kilifa waaye itam Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu waaye itam Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bi nga xam ne
mi nga xam ne nee na lépp lu yàlla séddale jaam yi. nee na lépp lu yàlla séddale jaam yi. tàllal loxom bi ne ci sama loxo bii la koy teg. tàllal loxom bi ne ci sama loxo bii la koy teg. kum doon sa sëriñ. kooku kum doon sa sëriñ. war ngaa sant yàlla. war ngaa sant yàlla. ginnaaw loolu. maa ngi gërëm. ne mu ngi gërëm. Serigne Mahi Niass bu baax. mu ne Serigne Mahi Niass bu baax. ndax démb. mu ne ndax démb. biñ ko ziara. ne biñ ko ziara. daf ma waxoon ne ma. mu ne daf koo waxoon moom xalifa bi ne ko. yàlla may kàttan. ne ko yàlla ñu yàlla may kàttan. dama ñëw ànd ak yow ci ziara bi. ne ba ma ñëw ànd ak yow ci ziara bi. waaye nag. comme bésu démb bi. comme bésu démb bi. daf ci am coono bu bari. daf cee am coono bu bari. délégation yi mu waroon recevoir. délégation yi mu waroon recevoir. te lépp moom mu war a jiite lépp. te lépp moom mu waroon ko jiite. waaw loolu ba tax nag. ba tax nag. mu yónnee. ne mu yónnee. doomam. di sëñ Moustapha Mahi. di sëñ Moustapha Mahi. Niass. pour mu teewal ko. ne pour mu teewal ko. ci ziara bi. ci ziara bi. moom itam mu teew teewaay bu rafet. moom itam mu teew teewaay bu rafet moom sëñ Moustapha. waaw comme ni ko waajuram bëggee. mu ne comme ni ko waajuram bëggee. mu defee ko noonu ci anam bu rafet a rafet. pour mu defee ko ci anam bu rafet a rafet. ci yoon bi yëpp. mu ne ci yoon bi yëpp. mbiru faydu bi rek lañ doon waxtaanee. ne mbiru faydu bi rek lañ doon waxtaanee. Karama Baye. Karama Baye. ku ne foo dem foo natt foo dem. foo dem foo natt rek. foo dem rek Karama Baye ñu nga fa. foo dem rek Karama Baye yaa nga fa. waaw ñi ciy waxtaanee. ne ñu di ci waxtaanee ñoom ñaar. Karama Baye yéem ñu torop. Karama Baye yéem leen torop. yoon bi yëpp loolu lañ doon wax. ne yoon bi yëpp loolu lañ doon waxtaanee. yoon bi yëpp li ñu doon waxtaanee mooy Karama Baye ak ni Baye nekkee dëgg. mu ne yoon yu yëpp Karama Baye lañ doon waxtaanee ak ni Baye nekkee dëgg. far bi ñu agsee. ne far ba ñu agsee. lañ doon waxtaanee Baye dëgg. mu ne lañ doon waxtaanee Baye dëgg. ak sëñ Moustapha Mahi. moom sëñ Moustapha Mahi Niass mi taxaw. ngeen teeroo ñu Baye dëgg. mu ne ngeen teeroo leen Baye dëgg. alhamdulilah duñ téye nit ñi du yàgg. kon alhamdulilah sëriñ bi ne comme duñu téye nit ñi lu bari. nga xam ne naaj bi dafa tàng. nga xam ne naaj bi dafa tàng. xam naa ne yëgu leen ko sax. mu ne xam na ne sax yëgu leen ko. ndax yéen Baye rek ngeen di yëg ci seen yaram. mu ne ndax yéen Baye rek ngeen di yëg ci seen yaram. ak ci seen xol itam. Baye moo leen defar. ndax Baye moo leen defar. ku la defar nag doo ko yemale ak kenn. ku la defar nag doo ko yemale kenn. looloo tax. ñu ñaan yàlla. ne ñu ngi ñaan yàlla. mu gën ñu soppaloo Maulana Cheikh Ibrahim. mu gën ñu soppaloo Maulana Cheikh Ibrahim. yàlla suñu mbëggeel ci moom yokku. yàlla suñu mbëggeel ci moom yokku. yàlla ñu boole ci taalibeem. yàlla ñu boole ci taalibeem yi. yi ëpp cër ci moom. yi ëpp cër ci moom. yi ëpp jagle ci moom. yi ëpp jagle ci moom. yi mu gën a gërëm. yi mu gën a gërëm. barke yonent bi sallallahu. ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon dañuy gàttal kaddu gi fii lañ koy yemale. kon dañuy gàttal kaddu gi ne fii lañ koy yemale. ñu tëj ko comme nañ ko daan tëjee rek. mu ne ñu tëj ko rek comme nañ ko daan tëjee. ñu jàng ñett Faatiha ñett xulwa ñett salaatul faatihi. ne ñu jàng Faatiha ak ñetti xulwa ak ñetti salaatul faatihi. ñu yëkkati ko teg ko ci suñu loxo Serigne Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. ne ñu yëkkati ko teg ko ci suñu loxo Serigne bi Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. te ñaan yàlla. te ñaan yàlla. ñu koy bëgg. ñu di ko bëgg. bëgg bu am doole. mbëggeel bu am doole.
jamono bu ne ak fu ñu mënta ne. ci jamono bu nekk ak fuñ mënta nekk. ci suñu dund. ci suñu dund. suñu àdduna. ci suñu àdduna. suñu àllaaxira. ak suñu àllaaxira. barkeem bi nga xam ne. ci barkeem bi nga xam ne. yàlla du ci delloo ñaan. yàlla du ci delloo ñaan. ndax ñu jël jox ko addiya bi incha allah. mais addiya bi mu wax nañ ko jox Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. alhamdulilah. alhamdulilah. kaddu yi mat na. macha allah. sëriñ bi mu ne kaddu yi mat na. ah sëñ Moustapha Cheikh Mouhamadul Mahi ne kaddu yi mat na. di teewal xalifa bi. moom mi nga xam ne moo fi teewal xalifa bi di doomi boppam. teewal ko ci ziyaara bi itam. teewal ko ci ziyaara bi itam. waaw su ko defee ñu ngi koy ñaanal moom itam. su ko defee ñu ngi koy ñaanal moom Cheikh Moustapha itam. waaw fi mu bëgg a àgg yàlla na ko romb sax. fi mu bëgg a àgg yàlla na ko romb. mu ànd ak jàmm ànd ak teranga. mu ànd ak jàmm ànd ak teranga. ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Mahi yàlla na ko fi yàlla bàyyi. mu ne Serigne Mahi alxalifa yàlla na ko fi yàlla yàggal. yàlla na ko fi yàlla yàggal lool. yàlla na ko fi yàlla yàggal lool. may ko wér gu yaram. may ko wér gu yaram. may ko jàmm ju yaatu. may ko jàmm ju yaatu. yàlla na ko yàlla teralal boppam. yàlla na ko yàlla teralal boppam. barke yonent bi sallallahu. ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ñu def salaatu fatihi tëjee ko jotaay bi. kon ñu def salaatul fatihi ci kaw tëjee ko jotaay bi. allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqq اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وغلق والقاتل لما سبقنا صراط الهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدر العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وغلق والقاتل لما سبقنا صراط المستقيم وعلى آله حق قدر العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Baay Mamour Insa Diop bilaay baay gërëm na la bëgg nañ la ngir Yàlla. xam ne fi nekk nii réew mi soxla na ba soxla na ay doom waaye yi tasaaroo mu mel ne àddina dafa daanu seen kaw xamatuñ li ñuy def mais boo taxee di leen delloo si seen bopp ña nga xamal seen bopp ñu ngi am dugg nga dañ ñaan la yàlla yokk nga taw fii yàlla yokk nga mën nga suñu doom yi nar a tekkee ku sànni ji rek ah yàlla may suñu bant ba mën na leen gis naa si sa liggéey bëri na lool gis naa ay xale yoo xam ne daanaka nekk tuñ foon léegi ñëpp jël si ne bay nekk nit bay wax laa ilaaha illallaah di ko yëg ci seen xol su nga xam ne ne loolu yàlla jënd la yàlla yokk yàlla barkeel seen liggéey yëpp si saxir ak si baatin kontaan nañ ci lool comme représentant pays bi xalifa kontaan nañ si liggéey yàlla barkeel yàlla xaw Baay Mamour Insa Diop bilaay baay gërëm na la bëgg nañ la ngir Yàlla Baay Mamour jaarama
deñ lu masa masa deñ jaarama sopp nañ la ngir yàlla Baay Mamour jaarama Baay bëgg nañ la dootul deñ Baay Mamour Jóob jaarama sopp nañ la ngir yàlla waay baay bi jaarama أهلا بشهر مولدي ذكرنا بالمهتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا مبجلي